ci ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV waaw direct la waaye ñu abonné pour ñu abonné dañu yàlla ko Seydina Muhammad fas yéene tàmbali di wax ñi ci biir kër yi na ñëpp génn mboolem kuy dégg rajo yi ñëwal jël si sa wàll ci wàllu ci Seydina Muhammad ndaxte yàlla ñëpp a ko bokk su ko defee ko ñu jàng Fatiha def salatul Fatih dañoo gën a ñaan yàlla bañ ñu tàmbale ko ci bismillahi eggal ko ci alhamdulillahi mboolem ku teew yàlla yàlla faj ci aju bii ak aju bi nii wa daaya Ansar tabarakallahu teew na leen def délégation bu riis bu rafet suñu yaay jaar dem ak mboolem tabarakallahu ñëpp ci biir rek di nuyu suñu sopp suñu xarit alxaaji Imam Ousseynou jiite ñu tuddee ko Imam Ousseynou jiite mu alxaaji Sall bi agsi na sant rajo fa tabarakallahu kon su ko defee ñu jàng Fatiha ak salaatul Fatiha seen aal mu tàmbali ba noppi seen imam Xaaji Muxtaar seen tëjal ko ñu tàmbale ko ci bismillah yeggal ko ci alhamdulillah. salaatu wa salaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. أعوذ بالله من شر الكفار ومن شر النصارى ومن شر الشياطين ومن وزير وجن وسمة قديم فمن وعين وعين والشياطين وظالم ومنافق وذي قسد ومن تفسق يا رحمن النجيم من النصارى ومن قفوا طريقهم الله يا قي يا من قال أعدوني إني دعوتك ذا خوف فخذ بيدي يا جائل الهادي بين الكاف والنون. وكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñi ustaz nuyu ñëpp di tel ci fadilatul imam di ko ziyaara di ko ndokkeel ziyaara simda di ngote baruki waaye di nuyu waa Daaru Salaam yëpp la siyama Fabi Mbalngaan te buñ ci nuyoo sunu mag sunu wëlëri sunu soppe Haji Mouhamadou Mbalngaan dina ko jotal ci famille bi yëpp tabarakallahu mel ni rek dañu sàkku woon no ubbi gàmmu ba seeni borom ñëw ñu jébbal ko ba defee ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp nag koy juri soppe yi tabarakallahu way juri góor yi way juri jigéen ak wëllëre yëpp dëkkandoo yëpp kuy dégg sunu kàddu rek ñuy dawaa yi fi teew waa ansaaru Maliki ñoom it tabarakallahu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara nuyu mboolem rek ñu fi teew tabarakallah danaa ñaan gi moom ustaz joxe na ko ba noppi kon nag tëjuwul tijjeeku na li ñuy def rek mooy dugg ci yëf yi ndax fi mu ne minuit jot na te ñaan fu waaye toll rek moo mën a génn nag tabarakallah ndax Muhammad waxoon na daal lu mu gën a teel rek mu gën incha allah yal na yàlla def ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim yeggale ko alhamdulillahi rabbil alamin ndam lu mu daan am rek yàlla na ci biir raw ci barke yonent bi te lépp nag doon jaamu yàlla bu yàlla nangu waaye nag jotalal ñu ko sunu soppe bi tax ñun ñëpp ñu bàyyi sunu yitte bàyyi sunu nelaw mooy sangu àdduna ak àllaaxira te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu defee yàlla na yàlla faj aajo yi Haji Maxtaar ñu ngi lay nuyu yow ak mbokk yi ci sonorisation bi rek ñu ko bokkal ñëpp moo di sunu wëlëre di sunu lépp tabarakallah La
وسيلتي الشفيع فينا في اللقاء وكلنا بلا صاحب موصوف بلب ورحمة آدم إدريس وهود ويونس وموت ونوح ثم حامل التي وداود يعقوب سليمان يوسف إسحاق إسماعيل إلياس الجنتي موسى وهارون وأيوب ويسوع وفي يحيى ثم عيسى الوسيلة وزكريا وشعيب وصالح وفي تميم أعطيت بعلما أن تزل عند بابك يزال ومن يرى وفتني يسمع جعلت معتمدي عليك توكلا وزدتك في سائلا أتبرع ومن يرى وجدني ويسمع بحق ما أحببته وبعثته وجبته وكمن به يتشفع ومن يرى وزدني ويسمع اجعل لنا من كل شيء المهلكة بنا يا من إليه المرجع ما في دمي ويسمع الدعاء لكل اجعل لنا من كل شيء المهلكة بنا يا من إليه المرجع أزيد من يسمع الدعاء لكل ثم السلام على النبي وآله أي على الشافع والمشفع ما في دمي ويسمع الدعاء ثم الصلاة على النبي وآله على الشافع والمشفع ما في دمي ويسمع الدعاء وفي صاحبي خاتمها جميل بها ونور علي نارا بحسن لا يدير بصاحبي سبيل أبدا فروح تحتاج إذا لا هم وجود
علينا أنا صبي سمع بكر بايدو أبوي نباري زادي إني أنا صبي سمع بكر يا روح علي إن بيت سابران متجاربا ساجلا جميل الأنبياء أنا صبي سيما بكر أتمون زيرا فلكم ملون لكن أمي أغرفون أنا بوجه يو يو جميل الأنبياء علينا أنا صبي يمنتي بأتمون زيرا فلكم ملون لكن أمي أغرفون أنا بوجه جميل الأنبياء علينا جدني دفعت إلى ما دينا أنا صبي من أقضي عجيب أما عاقدا لكن الجودي علينا أنا صبيت بكر وهم نجوم وليمو جديد سامعي أقوم بجاه إلى يو يو علينا سابايا سموشودا إنهنا بوجودنا أكريم ببال Bajan Medina inna جميل الأنبياء علينا على صبي ممر وفي خير الله الإيمان أجاب وفي خير
هو سرنا هو وهو المشافع عند يوم سرنا وجدنا وموضع والسعادة وأمانة وما كانت وما فازت نوم وخير سرنا
صبي سري بابك في شعبي وسنا المختار محمد
الله وأن العلم مريدي على نبي يا رسول الله وقال وإنكم يا أمتي أريد في هذه من على نبي يا رسول الله وجاء آدم مشيرا وسيفا إبليس على نبي يا حبيب الله ثم الذي كريم الله من الأول في تأثير على نبي يا رسول الله على النبي وعلى على النبي وعلى أجمعين دائما من على نبي وعلى أجمعين
dinaa wax na ñaare yàlla daa tabax école muy àdduna mu def ci 124,000 élèves mu yonent yi mu yóbbu leen cycle primaire ngir ñu wuti entrée en 6e 313 ñoo ca at mi mu yóbbu leen cycle secondaire ngir ñu wuti brevet ñaar fukk ak juróom ñoo ca at mi ñoom la seen tur ñëw ci alxuraan samaam Seydil Haaji Maalik indi na ko ci Falaal bu dë samaam Sëriñ Tuubaa dugal na ko ci sindi gi sunu maam Maodo nee na fa yaa qayyu yaa qayyuumu yallaahu rabbanaa ilayka tawassalnaa bi xayril bariyyati Muhammad génn mu ne bi Aadama Idriisi wa Huudin wa Yunusin wa Luutin wa Nuuhin summa Haarin li xullati wa Daawuda Yaquubin Sulaymaana Yuusufin wa Isxaaqa Ismaa'iila Ilyaasa junnati wa Muusaa wa Haaruun wa Ayyuuba wa Yasa wa Zilkifli Yahyaa summa Iisaa al-wasiilati kazaa Zakariyaa Suhayb wa Saalih taqinaa rabda daarayni min kulli wahdatin maam Serigne Touba ne ko mbokk wax nga dëgg yàlla bil Mustafa sindi yàlla bi xalilika Ibrahim yàlla waaye est-ce que am nañu sopp maam Serigne Mountakha def leen ni waay بالمصطفى سندي يا الله بخليلك إبراهيم يا الله moo tax Serigne Saliou Seck Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Maktoum nee na mag ñi dañoo rusante ba duroo bind ne kenn ku ci nekk da ngay bàyyi sa morom xel ba seen mbind moo nduroo Serigne Cheikh ne Abou Khalifa Chafi yi daa ñëw ci réewoon julli suba ba nga xunóot ñu ne ko lu tax mu ne comme Abou Khalifa mi tëdd fii daawul xunóot moom laa rus may bàyyi xunóot ko jóge fi moo tax ne mag ñi dañoo rusante imam ba nduroo bind moo tax seen maam Serigne Touba ni wirdu woo mën a kàr te foofu ko respecté ko mu yóbbu la ca yàlla ñu ne Serigne Touba mu ne kullu wirdin yuridil murida lahi walam yahina kama ilal jayani awin kama bi ahmad amin بحق مرسل
نبي عظيم القدر بالحق مرسلا يعل به مسكانا طفلا ويضلل فلله منه وهو احلى واكمل ما امين لاساني حبيب بأسراره
هو عالم ورع واحد مجيد كالقديم يكبر يا أنا سوفي الذي يجفي هو شيخ تقي هو عالم ورع أتحب النجيب يا بسم الله ما يبقى بجلد
جمع الأمين بمين بنت الدفاع بما خيج على الجمجي لما تاقي سرين عبدو منو ما إماجين صاحبي خبار إنو من جمال بابا جميل جواب بجيس ملكان جالي بيا بابا فاتح سخصمكو Gaynde tariqa bi ngay dem gaynde gi nga jaare naa ko waa Sénégal Salatu wassalamu ala rasulillah. ñu ngi abonné Abdoul Aziz Sow TV waaw direct la waaye ñu abonné pour ñu abonné